بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yu tedd yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp boole seen, ànd ak di ñaan yàlla mu dolli ñu kàttan ba ñu matal weer wi ak suñu sago, te mu nangul ñu ko ak mboole seen jullit ci mbaaxam ak yërmandeem. yal nañu yàlla bokk boole xool bëtu yërmande, sang ñu malaanu sutura fi diini wa dunya wal axira. tey ñoo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci wujubi adaa salaatu jamaati, ci wareefu jooxe julli ca mbooloo ma. julli fa tabarakallahu romb nañu ko ni mu nekk ruknun min arkaanil islaam, ci ponku lislaam, di farata bu ñu yàlla sant ñu war ko joxe ka fan nag ca mbooloo ma. dikk na ci alquran ci yoon yu bare, danañ ci jàpp wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a arraki'in. borom bi nee na ci alquran wa aqimu salata, na ngeen taxawal julli, wa aatu zakat, ñi nga xam ni yàlla jox na leen wërsëg ñu war génne asaka nañu ko génne, warka'u ma'a arraki'in, te ngeen àndandoo rukkoo ak way rukkoo yi. ku dégg ngeen àndandoo rukkoo way rukkoo yi du benn nit, mbooloo la. kon foofoon nga fa dégg ni julli dañu koy joxe sa mbooloo ma. julli mbooloo sunna mu akkada la, sunna bu ñu fonk tuuti mu des bu nekk farata. tabaarakallahu, julli farata la. julli mbooloo nag mu xam ca jàkka ja la, moo xam ca biir kër ga la, na di mbooloo sunna mu akkada la. na la doy borom bi nee na ci alquran wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaat. salaatul xawfi ku ne xam na ni ci sharia bi def ci am taxawaay. jamono titange, jamono xare, ñooy ci guerre, alquran indi ni soo nekkee seen biir sallallahu alayhi wa sallam nañu taxawal julli. nee na am ci mbooloo mi ñu taxawal, maanaam suñu doon mbooloo fukki nit masalan, na juróom yi ñëw julli, yeneen juróom yi dar leen téye gànnaay yi, ndax noonu mën na la bette fu nekk. su ñooñu amee ñaari rakka sëlmal, ña doon julli téye gànnaay yi, ña taxawoon dem julli ci. mbokk yi, su fekkoon tabarakallahu mu am benn ruxsa bu ñuy maye, facilité, daañu ni ku nekk ci jamono guerre teggi nañ la julli mbooloo, fooy taxaw na julli. kon fa tabarakallahu soo nekkulee ci guerre na kon nan la war mel? nekkuloo ci xare, nekkuloo ci tiitaange, nekkuloo ci lu raglu, kon da nga war a jóg dem sa jullikaay ba nga julli. bokk na ci li nga xam ni njariñ la ci kuy dem ci julli booloo ak yi si nekk si ngëneel, at-taaruf. ku yàgg dem julli jàkk ala kulli xaal daa xamante ak nit, daa xamante ak jullit, daa ngeen fasante kóllëre, daa ngeen digalante lu baax, daa ngeen terente lu bon, te loolu yiw la. ku yàgg dem ci julli ci mbooloo ala kulli xaal dana dindi ci yow jikko nifaaq. ndax nag alquran moo wax ni innal munafiqina yuqaadi'una allah wa huwa xaadi'uhum wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. yàlla nee na subhanahu wa taala, nafiq yi dañu yaakaar ne ñoo ngi nax yàlla, fekk seen bopp la ñuy nax, ndax yàlla kenn mënu ko nax. nan nga leen di xàmmee wa ida qaamu ila salaati qaamu kusala,
soo bëggee xam naafiq dëgg julli jot attan ñu julli daa gis ko toog nit si jataay waxtaan wa neex loolu jataay bu xumb loolu suñu noddee rek nga am ñu yollee ko ma jaar fi ñu waay dem nañu seen yoon kooku feebar bu bon la ak ñoo xamante ni suñu noddee nag gaawantu nañu bala ñoo noddu sax dem waaj ji julli ci ñooñu ay jullit lañu mais naafeq mën na nekk su lu nekk su julli jotee rek mu tayel yaram bi diis du sawar dara kooku jar na xàmme kon soo dee dem fi mbooloo di julli ji da ngay wane ni yow bokkuloo ci naafeq yi ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp kuy nuru li ay nit yaag ñoom a yem soo dee nurul ñi baax kon dañ laa boole sañ a baax ña mais soo dee nurul ñi nga xamante ni duñu fii duñu fële aussi dañ naan kii naafeq la kon mbokk yi dem sa jullukaay yi mbooloo ba tabarakallahu am nañ njëriñ lool yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam wa lawla ma fi lbuyuti min annisaai wa dhurriya la amartu bissalati fa tuqaamu summa amartu rajulan yusalli binnaasi summa antaliqu bi rijalin maahum xuzun min xatab ila qawmin la yashhaduna alsalat fa uhriqu alayhim buyutahum nee na sudul konte woon jigéen ñi nekk ci biir kër yi ak xale yu tuuti yi nee na su julli jotee dana santaane ñu nodd suñu noddee ba noppi mu sant ko taxaw ca place bu julli jiiteel ko mba jaboot ji nee na moom si jëmmam mu ànd ak ay saxaaba taxan mat dem ci kër ña demul ca mbooloo mu lakk seen kër seen kaw wa iyaasu billah xoolal sallallahu alayhi wa sallam li mu ko jaral nee na ñi nga xam ne demuñu mbooloo sa jullikaay ba te amuñu benn ngant dafa taxani mat moom ak ñi mu àndal ñëw sa kër taal kër gi ci sa kaw kooku maana wii la ci maanaam nga koy dégg moo di ku demul sa jullikaay ba alkare ñeel na la yàquleen ñeel na la lu bon mën na la dal yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ci moom xadis bu muslim solo koo xam ni rajulun ama góor la gu silmaxa du gis mu ne ko ya rasulallah laysa li qaayidun yaquduni ila almasjid man day awma ku ma ommat di ma yóbbu sa jullikaay ba ndax mën nga ma may ndigal may jullee sama kër sallallahu alayhi wa sallam ci yërëm ko ni ko waaw kon jullee sa kër silmaxa ji dem ñaadam mu war ko ba mu ñëw mu ni ko ndax daa dégg nodd hayya ala salaa hayya ala falaax mun ko ankay daa ko dégg mun ko soo ko dégg tey nga wuy ji waaw mbokk yi ndem silmaxa bu amul ku ko ommat ñu ni ko demal nga julli donte da ngay wut ku loo ommat nga di ko fay mu lay ommat kon fan la keneen di jaar kon julli mbooloo tabarakallahu kenn ku ci nekk war na si def itteem kemtalaayu kàttanam dikk na ci misaanu Sha'rani borom téere bi di wax ni jibril alayhi salaam ñëw na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa muhammad sallallahu alayhi wa sallam law anna rajulan min ummatika yusalli salata ummatika kulliha wa yasuumu sawma ummatika kulliha wa yatasaddaqu sadaqati ummatika kulliha wa yaxujju xajja ummatika kulliha wa yaqra'u kulla kitaabin anzalahu allah wala yashharu aljamaa wala yura salatan fi jamaatin illa yuqaalu lahu yawma alqiyamati ayna kunta wa ma amilta fa yukabbu ala wajhihi fi nnaar illa an yatalaqaahu bi rahmatihi mu ni ko yow yonente bu tedd bi su amoon ci sa xeet nit koo xamante ni xeetu julli yépp ci farataag naafila joxe na ko xeetu wóor yépp ci farataag wóoru naafila def na ko xeetu saraxa yépp ci asaka saraxa génn na ko xeetu aj yépp ak umra def na ko téere bu yàlla ma si yónni jàng na ko ba ci alquran te kenn mësu ko gis ci julli mbooloo kenn mësu ko gis ci julli bis pencuma danañ ko yow foo nekkoon ana lan nga doon liggéey daal di koy jël sànne ko ci safara ndaree mu dajeeg yërmande yàlla subhanahu wa taala foofu yërmande yàlla ko tafa aj xoolal mbokk yi aj yëpp nga def ko umra yëpp nga def ko saraxa yëpp nga génn ko zakaat nga génn ko julli yëpp nga génn ko te teewloo ci mbooloo ñu ni kii kat safara lañ ko jëme
yërmande yàlla addu subhanahu wa taala mu ni ko yaa Muhammad takbiratul ihram fi ljamaati xayrun min alfi naaxatin xamra tanxuruha wa tut'imu masakin mu ni ko na nga xam ni benn kabbaru armal mooy premier kabbaru allahu akbar gannaaw bu yërmaan kabbare nee na benn kabbaru armal ci mbooloo nga teewe ko ne moo gën junne gëléem nga tëral ko benn par benn rendi ko saraxe ko fi sabilillahi nga teewe benn kabbaru armal ci mbooloo moo ko gën nañu leen jëm ca mbooloo yi di julli ci ku demul ca jàkka ja sa biir kër sampal mbooloo jiiteel soxna si jiiteel njaboot ji su dee kër gu ay jigéen nekk dong nañu seet ci dëkkandoo yi ku tane ci alquran mu ñëw may leen mbooloo mu wóor la wóor yàlla ni bés bi soo am waxtu yëpp it dana am benn waxtu nga am ko mbooloo ndax la ci nekk ci gëneel mu ni jibril alayhi salaam amma man salla subha fi jamaatin fa ka annama gaza alfa gazwatin maa annabiyina ni ko ku julli suba ci mbooloo daa am tuyaabawu ku xare junne xara ànd ak yonent yi alayhim salaam wa anna man salla zuhra fi jamaatin yu'ta bi kulli rak'atayn 60 hijjatin wa 60 umrat nee na képp koo xam ne julli nag tisbaar ci mbooloo ñaari rakk yu ci nekk danañu la bindal yoolu juróom benn fukki aj makk ak juróom benn fukki umra ca Kaaba ga nee na ku julli takkusaan ci mbooloo yu'ta bi kulli rak'atin ibadata sanatin danañu la bindal ci rakka bu ci nekk yoolu jaamu yàlla ak jaamu yàlla bu yàlla nangu ku julli timis ci mbooloo danañu la bindal rakka bu ci nekk ku tuyaaboo ku goreel fukki nit ci njabootu Ismaila alayhi salaam wa man salla al isha fi jamaatin ku julli gee ci mbooloo fa ka annama qaama nisfa layli nee na yaa ngi mel na genn wàllu guddi gi da nga ko jóg fanaan di ko jaamu yàlla yii mboole seen nga janoog yërmande yàlla ci jaam yi diggante suba ba gee tallal la loxo ndeyjooru yërmale ngir tuyaaba yi tabaarakallahu bañ la ump saxaaba bu tedd mi ngi joxe benn dénkaane radiyallahu anhu ibn Mas'ud nee na man sarrahu an yalqa allah taala gadan musliman falyuxaafid ala haulaai salawat xaytu yunaada bihinna nee na képp koo xam ni ëllëg bëgg nga daje ak sa boroom nga doon jullit bu yàlla kontaan ci yow ne na nga wuy woote julli waxtu ñu ko wootee ndaxte julli dafa bokk ci farata yàlla julli mbooloo di sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ko bàyyi sunna tabaarakallaahu texee di ñeel na la wàcce nga yoon wi te ko wàcc yoon wi réer nga te nee na bokk na ci màndarga bañ dem julli mbooloo nifaq bu rëy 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 kon képp koo xam ni yaa ngi bañ ñu askanale la ci nifaq dawal di julli sa mbooloo moo xam ca jàkka ja la moo xam ca kër ga la fexeel ba tabaarakallaahu daal suñuy lim nafiq yi yow duñ la ci boole te ñu bàyyi xel mbokk yi ñépp ëllëgi si biir dana am bés yàlla jël ci sa roox ñu sang la fu ñu lay yóbbu sa jàkka ja escale foo ñu yóbbu ko sa jàkka ja pour jullee ko jàkka ja ñen ñoo ko dëkke ay malaaka yërmande yi suñu indee néew bu ñu xamul malaaka yi demoo ñu xamuñu ko ñuy jullee ca mbooloo jàkka ja it am yërmande suñu indee ku ñu xam dañ ndeysaan kii de ku toqoon ak jàkka ji la woon nit ku baax la woon ku fonkoon julli mbooloo la yërmande yooyu tabaarakallahu mën na am lu mu def ci doomu aadama yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam taariku salaati aljamaa laysa minni wala ana minhu wala yaqbalu allahu minhu sirfan wala adlan ay naafilatan wala faridatan fa in maatu ala dalika fa annaaru awla bihim waliyadu billah nee na képp koo xam ni bàyyi nga julli ci mbooloo nee na bokkuloo ci moom xamula sequla yow dara demal mu dem nee na yàlla du nangu sa farata du nangu sa naafila te soo saxee ci loolu ba dee fekk la ci nee na safara mooy sa premier kër ku daan julli ci mbooloo loo ca nekke woon rek gën ci sax ku daanul julli ci mbooloo jéemul góorgóorlu di dem ci mbooloo doonte benn yoon par bés la nga am ko ci mbooloo tabarakallahu au moins ñu mën la seedeel loolu
wante ittifaaqan doo dem ci benn mbooloo xanaa sax soo nekkee ci jàkka baa nga dend ak jàkka baa nga dëkk ak jàkka yilimaan ja doyu la mbaa yilimaan ja neexu la waaye waa jàkka ja neexuñu la nga dem beneen jàkka mais na nga am mbooloo rek tabarakallahu ndax foofu le masala mi ngi foofu yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam la salata li jaari al masjidi illa fi al masjid fa qiila man jaaru al masjidi qaala huwa man yasma'u nida nee na dëkkandoo jàkka du am julli lu dul sa jàkka ja ñun nga kan mooy dëkkandoo jàkka muy kuy dégg nodd foofu nag masala mi foofu la mën nga toog fii sa kër taq ak jàkk nga génn sa kër dem juróoyi beneen jàkk ci beneen gox ñu ni bàyyi na jàkk gox bi déedéet man yasma'u nida sooy dégg nodd fa nga koy dégge ak fa la doy ak fa ngay yéege yàlla sooy jullee foofu tabarakalla kenn du la yedd waaw ñi day dem fa mu yéege yàlla ndax mën nga dugg ci jàkk li ma wax démb fekk yilimaan ñuy kurpañente ñii di saagante ci biir jàkka yooyu day ni julle da ngay dem sa yoon yéen a ngi janoog ci réseaux sociaux yi ci benn réew ci réew adduna bi xaw ma ndax Sénégal la sax warul nekk Sénégal mbooloo juma ñaari yilimaan ñu xuloo kii samp minbaram kii samp minbaram lii fan la am julli ga xaram na ndax imaamu Malik wax na ci mazhab yi jaaduwul yellul ci benn bërëb ci benn jàkka ñu di am ñaari mbooloo du sax teggin su yilimaan jullee ba noppi keneen di sampaat mbooloo soo amaatee mbooloo taxawul ci biti yow si benn juma ci benn ajjuma yilimaan taxaw jublu fii di xutba ak mbooloowam keneen ci gannaaw di xutba ak mbooloowam ma jàpp ni nit ñi seen bopp ñoo war a yeewu am fulla gu toll na ko suñu gisee lu mel noonu ñu ñoddi yilimaan ni ko nekkuloo ci dëgg mbaa ñu génn jàkk ji dem ci jàkk ji mu yéege yàlla tabaarakallah kon nit ku nekk dafay dem fa muy yéege yàlla su boobaa tabaarakallah kenn du la yedd mbokk yi lii laa lay indi doon tey jile mu jëm ci julli mbooloo yal nañu yàlla may dégg ak topp sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni guddi laylatul qadri julli na ci ñaari rakka bu ci nekk nga jàng alfatiha teg ci suratul ixlaas qul wallahu ahadun juróom ñaari yoon boo sëlmalee nga wax astaghfirullah wa atuubu ilayhi yàlla maa ngi laa jéggalu maa ngi laa tuubal juróom ñaar fukki yoon 70 fois nee na foofu nga toog sëlmal bala ngay jóg yàlla jéggal la sa bàkkaar jéggal sa ñaari wayjur jox malaaka ndigal mu dem aljanna tabaxal la fa kër ci diggante dex yi ak géej yi malaaka nekk fa di la fa rooseer garab yi te doo génn àdduna mukk te tegaloo sa bët ci boobu lay ngëneel mu nga ca Ihya Ulumuddin bu imaamul Ghazali tabarakallahu fa lañ jàngale xadis bi saxaaba yu tedd yi ak ulamaaw saalixuun yi ba ñu ko jëlee def ko seen naafila ci guddi weeru koor gi yëpp guddi gu nekk ñu màggale ko laylatul qadri yal nañu yàlla may dégg yal nañu yàlla may topp ak jëfe-jëfe bu rafet te mu nangul ñu ko ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem yan nañu yàlla boole xool bu ti yërmande fi diini wa dunya wal axira yan nañu yàlla may kattan bu ñu ko woore ba eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin fukki fan yu des di njëggal yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar sunuy ñawteef fukki fan yu mujjee di gore ci safara yàlla def ñun ñëpp tabaarakallahu doon ñoo xamante ne ay nitu ajana la ñuy doon yal nañu yàlla baal sunuy bàkkaar yu jëkk ak yu mujj yu feeñ ak yu laqu yu nu tey ak yu nu tey jéggal ko bépp jullit lu bàkkaar ba rëy rëy ak lu bàkkaar ba ñaaw ñaaw yal nañu ko yàlla baal ko bépp jullit fi diini wa dunya wal axira yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli jàmm ci réew jullit yi way dawe yi ci biir suuf yal na yàlla ëmb leen ci yërmandeem ëmb leen ci njëggalam te yal na ko yàlla yaatal ba ëllëg ñun ñëpp suñu ñëwee xaj ca yërmande googu ak njëggal googu yal nañu yàlla tàggatal wërsëgu géej gi ak dex gi ca anam yi gën a lew te ñu muurloo ko yal nañu yàlla tàggatal wërsëgu jéeri ji
tabaarakallahu bu ñu mën leen jariñoo ci anam ya gën a barkeel. yal na yàlla tàggat insha allahu taala njaboot ji ñoo di yaakaaru réew bi, ñoo di yaakaaru ëllëg, ñoo di yaakaaru lislaam bi. yàlla bu ñu yàqu, yàlla bu ñu yàqule. ña say ndaw yal na yàlla jubal seen jàng, ñongal leen, teg leen ci siraatal mustaqim, bu dugg leen ci sëy yu tedd, sëy yu barkeel, sëy yu am mucc. mbokk yu tawale si jotaay bi, ci kër yi, ci l'hôpital ba ci prison yi, yal na leen yàlla wallu bu rafet. yal na yàlla teggi seen jaaxle, yal na yàlla teggi seen njàqare ba ku nekk delluwaat ci biir sagoom na mu ko bëggee ak njabootam insha allahu taala. ya arhamar rahimin, ya dal judi wal karam, ya dal jalali wal ikram. coronavirus bii yal na nga ñu ko teggil, yal na nga wallu jaam yi, yal na nga yërëm jaam yi, yal na nga ko dàq bu dem génn adduna bi, génn Sénégal te bañ lor kenn ya arhamar rahimin. ñëpp ñi nga xamante ni seeni bakkan dem na ci, yal na yàlla yërëm leen, yal na yàlla jéggal leen, def àjjana di seen wàccuwaay. corps médical bi nga xamante ni ñoo nekk guddi ak bëccëg di ci liggéey ya rabbi, yal na leen yàlla jàppale, yal na leen yàlla dooleel, yàlla buñ ci gaañu, yàlla buñ ci yàqu, yàlla buñ ci yàqule. fu waay tollu yaakaar sunu ñaan, sunu xadara bii lépp lu ñu lay ñaanal ci yiw ak dàq lor yal nañu ko yàlla bokk defal. lépp lu ñu waroon musulu ko sunu njaboot ak njabootu julit yi ak réew mi ak adduna bi, yal nañu si yàlla bokk musal. yal nañu yàlla boole làq ñun ñëpp ca inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, ñooy yàlla di làq ca fa yàq eggul. yal nañu woor ak jàmm, yal nañu motaleeg sunu sago, te yal na yàlla nangul ñu bi xaqi allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.